nous kilifay bop yi li ñu nuy faral di digal rek mana ci moytu yi jaaduul ci jël photo kilifa yi di tafula neex waaw yoy dafa ma di wut ndax wax na ko fi at mu nga xamne lu le deg na ko ci yalla xam na ko te yiwu rek ka taxone waaw te tay la gëna war nak mu melni ci gannaaw sax degon na ay kilifa yu ñu may wax ni wax nañ ko ci télévision ni Serigne Saliou mo leen ko sante pour ñu wañi yenn photo yi ci yenn barab yi waye fekk ne li ñu ci deg dama dem ndar boba yalla xamna ne El Hadj Abdul Aziz moma wo ma dem fa ñuy waxtaan mu ni ma man sama entourage dama leen di tere ku ci bëgg jaxasoo sa jabar bu ko def ci néeg bu photo Serigne Babacar nekk te loolu ma xam ni looloo jaadu xamuloo mag ñi bu ñu mësana am photo Maodo dañ koy wute rideau kenn du ko gis kenn du ko gis loolu man gis naa ko ba tey ba moo tax yenn photo yi rek di ko suturaalit baax na ayul yooyu yépp ci ummatan wasat ci la dugg di seet rek na mu gën a jekki ah xam naa xerte nag xerte la tudd waaye xeru wolof itam baaxul xeru wolof baaxul ndax la jaa dama njaay daan na wax ni bu la yàlla yéene yiw ba tàllal la loxo xëcc la nga jëm kaw asamaan ne doo wóoloo lu dul ñoom ñi ñu jàpp ci sa tànk xëcc la ba nga wàccaat ñu yóbbu la kër ko ci barma dara nga ci mën waaw moo tax rek wëttandiku picc xoo daal wëttandiku ko farata la parce que picc xoo baaxul picc xoo baaxul mukk waaye pexe amu ci dara nga ci mënul moom da ngay wax nii rek waaye dara nga ci mënul moom daal man affaire bi jaaxal na ma ndeysaan léeg-léeg nga di ko tere sax waaye nga romb sa photo bopp ci oto ah bu ko defee doo xam naka ngay def ndax borom loo ko wax rek mu metti ko